naa ne ku ma suivre pendant des années war nga xam ne je fais partie ci ñi njëkk a alerté moom laa doon wax nit ñi dañoo tëx ci artu ci affaire fichier électoral expliqué naa depuis 2012 que dispositif électoral bi fi président Macky Sall fekk daf ko cassé dama demoon ba wax waxu 4 appuis la ko daaneel fichier bi la njëkkee reprendre ne dafay def carte d'identité CEDEAO pour fexe ba def refonte fichier bi ba mën a réorganiser ba def lu ko neex ci fichier bi je l'ai dit depuis bu ñu demee ba carte d'identité ñu jël ko boole ko ak carte électeur mu nekk benn carte montré na ne kooku am na lu muy préparé parce que ñaari carte yi bokkuñu carte électeur bokkul ak carte d'identité nationale dafa am ay fonction yu mu am fonction d'identification ci nation bi avec sa descendance sa papa sa yaay et tout carte électeur dafa am fonction bu mu am fonction ponctuelle u élection la boo demee ba boole ko rek am na loo bëgg a def loolu boo ko xasee ba boole bu la neexee sax nga jël ñoo xam ne amuñu nationalité sénégalaise nga utal leen ay carte pour ñu voter te doo ko mën a vérifier à première vue kon loolu wax naa ko mënuma wóolu fichier boobu wax naa parrainage li ma ci xalaat wax ko waxati ko ne leen parrainage bi c'est une boîte noire black box ku ci dugal sa bopp da ngay gëmm rek ku ci jàll da nga am presque chance rek mais ku ñu bañ nga dugg ci nga jàll ci boo amul pexe doo ci jàll loolu wax naa ko ministre de l'intérieur wax naa ko mooy 3e appui bi mu leer kon man mënuma wóolu système fichier bi mënuma wóolu parrainage bi wax naa ne logiciel bi ñu ko defee dañu ko war a tëggandoo dem naa ba octobre ñu waxtaan suñu parti ñu ne situation bi ni mu demee avec la crise nañu proposer débat ci affaire reportu élection ñëpp dal sama kaw ne ma da ngay wax Macky Sall pour mu def mandat da nga amul parrainage lu nekk dégg naa ko ma ne leen nañu toog waxtaanee ko ñëpp dal sama kaw ma ne leen processus bi baaxul bu ñu demee écarté nañu déjà si dossier judiciaire yi mënuñu ko fi tëgg ba muy sotti fii ak élection yi tous les faits m'ont donné raison ba pare parrainage yi dinañu éliminer ay nit yoo xam ne yi dafa am lu ñu représenté te dafay indi problème ci élection yi nañu toog waxtaanee sama parti ne ma bul ko wax ñu discuter ci ñu ne ma même boo koy wax leen lu leer nga avertir leen bu ñu la xasee ba investir dañ la investir pour nga gagner ay élections on t'investit pas pour reporter des élections moi je ne parle plus de report d'élections on m'a investi pour gagner et je respecte mon parti je suis venu ici pour gagner je parle pas de report bi ma ko waxee bu ñu ma déglu woon ut nañu solution léegi loolu passé na béy wéy na mbuus kon man awma confiance ci dispositif te bu ñu jëlee pouvoir bi dinañu tëggaat dispositif bi ça fait partie des 14 mesures yu ñuy jël dans le plan jagal bi ñuy def pour reprendre le dispositif électoral kon loolu question bi leer na nañ beneen bi mooy affaire u plan B xam nga man peut-être li sama tour commencé B moo tax fu ñu tourné ñu ne ma plan B man du ma plan B wu kenn je suis le plan A du Sénégal mu bëgg mu leer plan B mooy koo xam ne dañ laa bett ne la candidat nga wala dañ laa bett désigné la ku ñëw di liggéey moi pendant des années maa ngi liggéey ci programme démissionné de l'inspection générale d'État démissionné de l'ensemble des postes créer parti bind livre programme parti bi am collectif des cadres 250 membres ñu jël ko liggéey ko def validation interne validation externe am projet programme bu leer naññ tabax nooy defee réew mi foo koy jëlee et tout kooku xam nga ne du plan B wu kenn donc loolu dama bëgg ñu jël ko teg ko fële maintenant booy politique nag dafa am ñoo xam ne da ngeen di daje ci yoon bi dafa am yoon yoo xam ne da ngeen di daje boo leen dajee ngeen def alliance avancée mun na nekk alliance électorale mun na nekk alliance politique ñun on est ouvert à ça waaye toog di góolu ñu désigner la kooku du man dama bëgg wax boobu gars yi teg ko fële man maa liggéeyal sama bopp sama parti liggéey ñu liggéey suñu parrainage de proximité parrainage partisan
ñu def suñu option defuñu parrainage populaire di ko tànn ñebe benn par benn def suñuy contrôle yàlla def ñu def tirage au sort ñu nekk premier amuñu doublon externe ñu jàll liggéeyal suñu bopp. donc nit ki da nga koy reconnaître mérite politique am 2019 bi ñu daanelee fii lu nekk wax nañ ko kenn dégluwuñu avant la dem FRN ma ne leen système bii dinañu daaneel candidat yu bare boobu ñun ñu ngi doog a dugg politique kenn dégluwuñu bi ñu duggee ñu daaneel 27 ñu def C25 xam nga commencé wax tiré wuñ ci leçon yi ñu topp ci di alerter defuñu ko donc voilà la situation bi mu am léegi nag ban sentiment laa am waaw mooy sant yàlla rek yow 2019 dañ la éliminé ñu tiré ci leçon yi loolu mooy vie booy def dara bu amee fay ñu xool leçon bi ñu njëkk a tiré mooy parrainage populaire boo ko defee dañ lay dugal ay doublon ñoom noonu la ñu def dañu dem ramasser parrainage yëpp ak fu ñu ko mën a jëlee dugal ko bu ñu la dóoree doublon et ñoom bi ñu ko defee ba pare est-ce que dem nañu parrainage citoyen déedéet dañu dem élu ñoom ñëpp élu lañ dem bàyyi ko fa léegi dañ ko jël rek téye ko ku dugal ñu ne la ko saraax nga daanu kon nag ñu ne ñun duñ def parrainage populaire on a mis en place un dispositif boo xam ne bii boo ñuy parrain dañuy jox sa carte d'identité ñu ngi commencé janvier bi ma defee sama dédicace nii ñu jël sa numéro téléphone derrière xam la ñu ne parti bi d'abord les cellules les sentinelles ensuite les proches ñuy def contrôle derrière dañ lay woo téléphone ne la yow yaa parrainé Boubacar Camara dégg naa da nga parrainé Boubacar Camara parrainé keneen mu ne la déedéet man koy parrainé ma ko kële la parrainé nga xam ne kii baaxul wala mu ne ah man moom rek laa parrainé ma ne ah man ñaar laa parrainé parce que kii sama xarit la kii sama mbokk la nga dindi ko noonu la ñuy def benn par benn on a passé des nuits et des nuits ñi fi nekk nii ci gannaaw xaw nañu rey seen bopp ci parrainage di bind tànn ñebbe benn par benn di fanaan dama daan ñëw guddi gis ne ñu tëdd ci canapé yi ay borom kër di ñefe benn par benn ñu jënd logiciel boo xam ne bii boo bindee numéro d'identité bi rek mu bindal la yëpp amul benn erreur matérielle ñu contrôler ko ba pare concevoir logiciel boo xam ne amul doublon interne ñun amuñu benn doublon interne ba pare nag contrôler li ci gënoon a jafe moom mooy la date d'expiration comme c'est 10 ans ñu développer benn système qui nous permet chaque fois boo jëlee date de délivrance bi da nga ci yokk plus 10 bu amee incohérence nga jindi ko ñun ñu liggéey yàgg a gérer ay administration yàgg a été ñu sécuriser suñu clé ba nga xam ne mënoo ko modifier mënoo ko convertir ah ñu ñëw indi ko fooy jaar bu ñu nekkoon 93e sax dañuy jàll. caaxaan baaxul de ñun dañuy liggéey donc ça c'est très important alors maintenant dispositif électoral bi kuuroo conseil yoo doo ko mën a tuddee su fekkee le dispositif n'est pas consensuel du baax élection dañ ko war a yëgoo ñu toog discuter ko parti yëpp nekk ci man dama xamul lan la conseil constitutionnel di wut ci ay compté ba ay parrainage ak ay yooyu c'est un système boo xam ne c'est entre les partis ñun on a proposé un système qui est clair dans le livre ñu ne parrainage kenn mënul parrainer kenn nit kese CEDEAO wax na ko dañuy permettre nit ñi ñu parrainer jusqu'à 3 personnes parrainage automatique képp ku inscription automatique ci fichier boo amee 18 ans conformément à la constitution tu es dans le fichier ñu def campagne de radiation boo bëggul bokk ci fichier bi comme le vote n'est pas obligatoire ñu dindi la booy parrainer dañ lay jox terminal nga téye ko benn poste mais ñu ngi def recensement population on est plus de 18 millions d'habitants mos ngeen ci dégg coow boo defee parrainage boo bindee nit ki parrainé mu signé c'est fini kenn mënatu ko jël ñu comptabiliser la bu motee ñu ne la mot na yaa ngi am sa parrainage mu jeex loolu bu ñu ko defee système boobu amul benn problème ku mun a def vote électronique sur des millions d'habitants war nga mun def parrainage système bi ni ñu ko organiser daf leen di permettre ñu am la main dessus pour écarter des nit donc ñun le problème c'est pas la cour constitutionnelle ou la réforme sur la cour constitutionnelle le problème c'est un dispositif consensuel entre tous les candidats et qui est transparent avec une bonne utilisation de l'automatisation loolu c'est tout à fait possible et on peut vous proposer ça et on va le faire inchallah waaw maintenant kon nag ki doon wax affaire u surprise tontu naa ko waaw surprise moom mënoo dem làmb préparer say cumukaay pendant des années nga ñëw daan ñu naan la surprise ban surprise daan ngay wax surprise waaw deuxième tour nag yàlla moo ko yore ñun suñu objectif c'est de passer au premier tour avec l'alliance de tout le monde parce que maintenant
pour deuxième tour amee on va évaluer mais on évaluera en tenant compte du fait que nous sommes dans le camp de la rupture et on évaluera en tenant compte de notre programme de ce que nous voulons faire du Sénégal du ñu ànd ak kenn parce que dafa raw dañuy ànd ak nit parce que li mu bëgg a def ànd nañ ci donc loolu c'est très important de faire la distinction et on n'est pas dans des calculs politiques on est dans un projet de société qu'on veut faire avancer loolu c'est très important de le savoir kon soxna Ngoné Saliou wax nga dëgg dama wax affaire aventure tuddee moo ko sax aventure affaire substitution dafa am réew fu muy toll foo xam ne boo ci jëlul conscience rek mën nga def te foofu la Sénégal toll on a failli basculer plusieurs fois il faut qu'on l'évite te élection yi dafa bari frustration ñi waroon a bokkuñu ah ku ci ne nañ la éliminer am nga loo ciy redire bu doon sax dañ la éliminer te amoo dara loo ciy wax mën nañ ko comprendre mais am na ñoo xam ne ñeen éliminer wax dëgg yàlla da ngay xam ne ñii dañ leen tooñ loolu nag bu amee quel que soit le droit bi dafa am dëgg ak yoon dëgg yàlla mooy àtte ci dëgg. état yi ñu am ci yoon la ñuy àtte même bu fekkee dañ la àtte ci yoon daan la liñ la àttee mun na bañ a nekk dëgg donc buñ la àttewul ci dëgg sa xol dafay bon. et loolu bu amee frustration bu amee yow réaction nit ki mënoo ko xam kon bu ñu amee chance Sénégal am candidat boo xam ne bii comprendre na loolu xam na Sénégal nitu jàmm la am na expérience da ngeen ci ngoy ñëpp jàpp ci ñu traverser situation bi ba rétablir moo tax bëgguñu benn situation boo xam ne bii situation d'aventure la situation de violence on doit faire la paix pour ça donc loolu moom mooy sunu gis-gis beneen bi mooy affaire pétrole ak gaz livre bi ñun defuñu livre boo xam ne xewet la yeewu rek ne candidat laa naa bind livre dafa nekk devoir ci ñun ñu wax ngeen dégg devoir ci ñun ñu bind ba fi devoir ci ñun ñu jëf ngeen gis surtout xale yi parcours bi ngeen di gis fi ñu jaar nii jóge soldat de deuxième classe ba fi ñu yegg si defuñu ko pour suñu puukare bopp dañ ko def pour suñuy doom ak suñuy sët ak xale yi Sénégal xam ne c'est possible ñu ñëfee comme référence loolu moo tax donc du xewet livre aussi da nga war a bind ba fi ñun sur le plan professionnel dañu bind ba fi ñoo xam ne bu ñu soxlaa dara tu dis sur le contentieux douanier su ma bëggee bind nii laa bëgg a bind sur la structuration des financements nga dem xool li mu bind nga jël ko référence pourquoi xale yi def ay thèse di bind ça c'est notre devoir sur le plan professionnel sur le plan politique aussi da nga ma am devoir un homme politique bu dul bind moo soo bind article moo soo bind dara c'est-à-dire que lii ñun lii chronique la c'est l'ensemble des textes que j'ai écrits depuis 2018 booy politique da ngay bind ñu xam li nga xalaat ci question yi donc du xewet man njëkkeewuma ci livre bi donc livre bi pendant 7 ans maa ngi ko commencé 1er juin 2015 di ko bind def ci ay recherche def lépp teg donc du xewet projet bi la ñu jël mais loolu sama point de vue personnel comme ni ma ko waxee collectif des cadres liggéey na ko ba am programme boo xam ne bii dina mettre à votre disposition donc loolu dañuy invité ñëpp ñoo xam ne dañuy politique ñu bind seen vision wax naka lañ ko gisee kon c'est très important c'est un marqueur pour un homme politique la rédaction la production intellectuelle c'est un marqueur pour un homme politique c'est très important et moo tax ñun ñu répondre ci loolu maintenant je pense que dernière question bi ci première série bi en tout cas mooy affaire pétrole ak gaz pétrole ak gaz yàgg na Sénégal def nañ fi ay exploitation yoo xam ne yi am na lu mu indi woon barewul notamment gazu Gadiaga bi daan nañ ko jox Sénélec à un moment donné machine Sénélec yi panne ñu jël décret ne léegi Sénélec lañ koy jox finalement ñu trouver solution di ko jaay privé bi et tout ñun liggéey nañ ci on était secrétaire général du ministère de l'énergie fi la ñu fekk crise bu rëy bi dañuy def plan tàkkal yépp ñu piloté ko bi amee premier contrat bi nga xam ne daal moo fi ëpp coow mooy Frank Timis coow lu jóg Sénégal yépp taxaw parce que conditions yi ñu ko joxee c'était pas transparent ñëpp ci d'accord mais am na yeneen bloc yu ñuy joxe am na ñuy signé ak Mauritanie am na yeneen yu ñuy signé am na yoo xam ne signé mais li ëpp ci bloc pétrolier yi mu ngi fi ak gaz yi Sénégal demul fenn mu ngi fi heureusement qu'il y avait ce combat-là autour de la question de pétrole léegi nag ñun li ñuy njëkk a def
li ñu yàgg a défendre moo taxoon ñu bañ toute signature de contrat il faut ñu certifier suñuy réserve lépp lu ñu am ci alal dañ ko war a certifier war na am un document officiel acté par l'Assemblée nationale boo xam ne day nekk ci annexe loi de finances chaque année ñu ne lii la ñu am léegi sur li ñu am daf ci am lu ñuy structurer chaque année ci budget bi comme recette parce que budget prévision la doo jël valeur bi rek nga ne valeur totale la ñu am ci gaz c'est temps nga def ko sa budget non da ngay xool ci gaz bi lan nga structurer ci financement lan la indil ci recette année bi chaque année nga def ko donc première chose bi ñuy def mooy certifier réserve bi suñu or ñu xam lan la ñu am ci or ñaata tonnes la ñu am d'abord certification des réserves sur toutes les ressources naturelles les ressources en eau les ressources halieutiques en pêche or zircon phosphate parce que constitution Sénégal bi coow li amee dafa am benn article 25 bu wax ne les ressources naturelles appartiennent au peuple am na dëkk yoo xam ne dañuy wax ça appartient à l'État am na dëkk yoo xam ne dañuy wax ça appartient à la nation am na dëkk yoo xam ne seen constitution daf ci garder silence mais Sénégal depuis 2019 dafa leer nañ les ressources naturelles appartiennent au peuple ça veut dire képp ku am contrat wala nga jël engagement ci ressources naturelles yi Sénégal am na droit waxtaan ak yow ne la lii ma signé woon ak yow day moomatuma ko peuple bee ko moom nañu toog ñu waxtaanee donc loolu dinañ ko xool lépp lu ñu war a waxtaanee dinañ ko xool ñetteel bi ci pétrole ak gaz li ñu gën a manqué ñun pour ñu industrialiser mooy électricité te fi ñu am possibilité électricité pour def ay industrie ci fer bi la am nañu feeru Falémé ça fait 650 millions de tonnes te fer boo ko bëggee transformer dafa laaj énergie bu bare yàlla may nañu gaz ko donc ñun gaz to power dañ ko def dans les 3 ans dinañu fexe ba suñu gaz ñu transformer ko en électricité pour mu appuyer industrie loolu mooy suñu première option diggante bi nag dinañ jël une partie du budget 2,5% ñu renforcer ce qu'on a aujourd'hui pour avoir plus d'énergie après encourager solaire bi pour l'effacement maanaam bu fekkee dañu nekk ci période de pointe yi ñu fexe ba industrie utiliser solaire nga xam ne électricité bi dina bare ñu mun ko étendre ba ñëpp am électricité Sénégal kooku déjà pour fournir l'électricité pour améliorer vie wu paysans yi pour améliorer vie wu développer industrie pour améliorer agriculture bi parce que ndox mi dañ ko war a liggéey te ndox mi boo koy liggéey il faut nga am courant électricité bu doy dinañ ko jël fa am nañu ay spécialistes yoo xam ne yi kenn ngi nii professeur Arona Coumba Ndoffène